jéglu bu baax a baax xam naa xasida moom buñ ko waxee ni nga ko waxee baat bi baatub arab la baatub xasida ci jëmmi boppam mi ngi bàyyikoo ci xasdu gi firi ak jublu ci grammaire dañ naa la xasada yaqsudu baatub xasdu bii firi ak jublu loolu la rek la baat bi di firi arabiyan waaye nag day mel ni waykat yi ñoom waa arut buñ ko waxee am na laneen luñ ca jublu ñoom lépp loo xamante ne teg nañ ko ci ab nos ba nit ki mën koo jàng wax ko ci waxin wu jub muy loo xamante ne peese nañ ko ci balaasi arut yi ba nga xam ne ëpput yéesut ba noppi teg ca jéggi juróom-ñaari bayit jëm kaw am na ñu wax fukki bayit loola xasiida la tudd waaye nag bu dee ci aji màgg ji moom Sëñ Tuubaa day mel ni moom jàppewut loolu xasida ndax danañ gis mu def xasida goo xam ne yées na juróom-ñaari bayit yooyu ma la wax te téewut xasida la koy tuddee man naa la cee misaal lu mel ni xasida gi mu tënkee sidquhum muy saana ilahi nga xam ne am na tarjumaan ju ko jiitu da ngay gis day wax ca tarjumaan ja an na kaatiba haasihil xasidati waaw ki bind xasida gii nga xam ne moom xasida la ko tuddee ta matut sax juróom-ñaari bayit ci nañ ko waxee kon day mel ni moom lu mu bind xasida lañ koy woowee waaw laaj boobu xam naa du gudd moom noonu rek ba xasida moom bat bi macha allah jërëjëf Cheikh Sëñ Modou Makhtar